jaa ngeen jëf sama gars yi ziar ak màggal sargal ak bégee quelques éclaircissements du yàgg leeral lay doon rek tuuti ci sunu mbokku sénégalais yi à travers les réseaux sociaux dama gis démb ba léegi ñuy commentaire ak di def ay chronique ci li nga xam ne mooy événement bu mag bi nga xam ne son excellence président Wally Ballago Seck def na ko fii ci Milano. mbokk yi Milano salle bi président Wally doon joué mi ngi tudd Live Club salle la boo xam ne ndaanaan yi mag yi nga xam ne ñooy artistes internationaux yi africains yu mag yi yëpp bu ñu ñëwee Milano salle boobu la ñuy joué mooy salle bi gën a mag ci Milano suñu papa Youssou Ndour saa bu ñëwee Milan ci salle boobu lay joué kon salle boobu du salle bu ndaw tubaab bi nee na bu fekkee da nga ñëw baal si bàyyeeku sa yaram mën a féex mën naa def 3000 places waaye bu fekkee dañu koy tànc surchargé mën naa def ba 3500 places grand 3500 places mooy grand théâtre ñaari yoon dama ne la nga déglu ma bu baax la ma lay wax gaynde xaj na ci kër buñ ko génnee ci kër gi yóbbu ko parc ànd rek jikko jaa tax salle bi salle bu baax la waaye kañ fa defe fa xajul muy son excellence président Wally Ballago Seck moo xajul ci salle bi loolu mooy wax ci ma bëgg nag promoteur yi dee leen lambi stade yi wala ngeen di ut bayal bu yaatu di ko baas di takk seen i rajo teg seen i sées ñu baal ko bu jeexee ku na dem waaye salle moom dootuma nangu président di ko tëgg bi Europe ndax xaju ci na leer